Narukuru jamanga ñu defal jox ñu ko digg ndjolor lima neex ci teranga ki moy précis yam ñaño lañ lay xaar defal nga ñu teranga duñu xéer duñu xéer duñu xéer ben yo ku la defal lu baax sañ nga toog jobe ko précis ko neñ la mare sal nga re yam ñaño lañ lay xaar gol mare baña chow tienen te llamo chuñu bir buñu tieno manu mana am yenen ndam yu rere am ngeen jara ma na ru ko jama ñani jox ci dig ñu jolla ay gor na Bonjour, bigelé, wa chungo, sunu pe
Take it to Manana, Senegal, Mina, where I'm at. You have to see for long and you. Then let you look at the job, look at my soul, my digging. Yes, Palayan. Starting again. Today, go to your mardi. I do like water. Chemin, certains rêves deviennent réalité. De par la grâce du Seigneur, que ce pays soit toujours énorme.